S'il te plaît, miss, dama jox sa waaye yow dama la de waa temps yi fi nga génn ci lu baax. ah tàngaar bi moom. waaye dama la dégg ngeen fi nag. gën a waaye def yow yéen tamit nag. naa moom day wàcc chaque jour naan suuf sama doom day nag dem ñëw indi roobam bu baax bi dëgg la ma danga laaj foo jëlee nii rek. bii de maa ngi daw rek moo ci génne. bàyyi sax xel di ngay koy doom day ne maa jox mu jox ma ci. jeex na dina ñëw. du la dara. mais dafa am boo am temps eh bii day bomb de. gis nga fula bi maa bu baax bi nii. waa Fatima xoolal lii la ci roobu. jàq bi bëgg naa ko. waaw man na ko roobu Fatima bi laa bëgg. dégg ngeen loolu bëgg rek. waaw moo tax. bii de moom maaree ma fi génnee moom. jàq yi rafet na. waaw tarka kii moom rafet na. xam nga lan laa bëgg man sax ah mais damaa rafet fi mu nekk sax. yow loo bëgg rek. dama xam ne yow da nga xam lu baax. Je suis le number one blow man de la Petite Côte. Non, on est. Delmas nun ngi on est. yeah. mais tey dara du doy. tey du yomb waaw yow chaque jour bëgg na suñu am. c'est bon yow kuulal rek ma gérer code bi. tey moom boo dawalee tey ba ale bee ne maa dawal li ci des balaa ji. non coolul tey lu ñu bëgg ñun la neex. tey moom amul sax ay nii Sénégal oto rek lañ gëm. et on y va allez monte. S'il te plaît, miss, dama jox sa number call ak sa Facebook su ma la nammee di la xool. yow yaay kan. man la borom oto borom château borom tous les temps man la mec galant l'homme idéal l'homme de tous les temps doomu nday Waly ak Paco Jackson Thiam demu ñoo ànd baali Thiès samedi bu dégg jàmm même Waly amel na ma 7 millions yu war a fay nee na tey su ko mbay wondeel dina ma ko fay mais est-ce que xam nga DJ Boubs ban TFM. waaw. moom du jóg sama gàlle mu ngi fa guddeeg bëccëg jox naa ko caabi ba temps dafay sañ sa tijjee ko tëj même Pape Diouf ak Omaro ma leen di solal chaque jour yow jox ma rek sa number call ma ngeen te changer sa tur la ki bu ko déglu de fen rek. ça va bien. ça va soxna si na nga def. ça va bien. alhamdulilah. ça va si jàmm. ça va bien. ça va bien. soxna si yow fii nga dëkkee. non dëkkee ma fii maay sama copine ñoo ànd ko def benn shopping. ah ok. c'est comment le nom. oui Gina laa tudd. Gina. Gina yokk naa ci Linguère. Gina la Linguère. c'est là si diggante. oui Gina la Linguère. alors daf may neex. vraiment vous êtes très belle. yokk c'est là si diggante bi. Gina la Linguère. vraiment vous êtes très belle. merci. fii nga dëkk Sénégal. yaa Sénégal laa dëkk mu ngi ñëw yàgg noonu. ah bon. si. mais naka Sénégal. maa ngi tàng. non dafa Sénégal dafa tàng moo tàng dafa tàng. donc robinet yi bon man j'étais aux États-Unis mais sama xarit bi moom mi ngi woon Espagne. oui mais nag dañu nekk ay xarit depuis moo tax bi ñuy ñëw sax dañu programmé jëlandoo vol ak seendoo ici au Sénégal. mu jugee Espagne mu jugee États-Unis mais nag xamuñu fi dara. def nañ ci une semaine duñu génn suñu ay oto dañ leen di gaare. tey nag ñu ni xam nga il faut ñu profiter wu génn quoi. génn da ciy baax. da ciy baax mais xamuñu fi dara. il faut ñu am koo xam ne dinañu mën a jege. comprendre dafa yàgg non mais dafa yàgg man su ma demee ba ñëw Sénégal bi ma dëkk mënatuma naan ndoxu robinet. voilà mais lii laay naan. mu ko naanee sama biir bi day kurkuri. voilà. Oh. donc mais daal pour dire vrai franchement bëgg nañu ànd ak yow ñu génn. dem resto nga. loolu dafa may neex quoi ñu dem xam nga bégal suñu xol. loolu tamit ci la bokk. Ouais. nit ki moom foog ngay dund. c'est ça. ma leen gisee nii moom. oh mais ñun loolu rek lañ xam. su fekkee pare nga ñu dem. mais non mënuma dem sans mes copines wala. ah da nga am ay copines fii. y a pas de problème. indi leen ñu dem. on gère tout. yeah ok. waaw. bii kay dina ma neex jàpp bii de. les filles devinez-vous. lu xewatee ki caprice am. yow nu ma wax ak yow saa ma fekk moom ay affaire doon lay wax ak man. ñaata sant yi jàpp yu baax. non nee nañ États-Unis lañ jógee. te nee nañ daf ma dañ ma bëgg a invité.
leen dama ànd ak samay copine fii mooy loolu daal. waaw foog ñu génn. d'accord ñii ni ma leen gisee dañu am place. ah non. waaw daal amuñu toogaay. dëgg neexul nañ dugg génn. waaye dama ko doon tubay sa at. ñu ngi ñëw di ko saal bi nii. ma ko fi bàyyi su ma retourné jël sa waat dégg nga. ok comme que loolu la ngeen wax. Nourrice. C'est Fatima. C'est comment, toi? Nourrice. Fatima. Toi? Fatima, ça va? Ça va bien. Vous allez bien? Alhamdulillah. Mais vous pouvez monter? Zobes. Apuy. Nga xamee ñi. yow ñii nga may wax ñii nga xam yow ñi ñooy sa gan. yow xamewu leen ñi. waaye yow Zina xamewoo sama oto papa bi. sama papa yor otam ngeen indi ko fii ne da ngeen di doxal. yi sama papa sax laay oo. bébé chéri bàyyi ma dégg waaw ok. may rek naa ko liggéey léegi. allo papa. Apuy. ak Jobes ñoo yor sa oto bi ne dañ ciy doxaa nii yaay. sama copine laa àndaloon ñoom Zina. waaw. ah dañ doon raxas oto bi. waaye tey lay set bi. lan raxas oto. waaw ok papa ci kanam. du ma leen waxoon. sama papa da leen jox caabi oto pour ñu raxas ko ñu yor ko def ko passe partout ne dañuy doxaanee yaay. waaye dañ kaay leen. kaay leen. dama ne ngeen ñëw. waaw yow tegal fii caabi ci sama loxo. tegal caabi ci sama loxo. caabi oto bi sama loxo. joxe caabi oto bi waay yow. xoolal ma kee. Zina. yéeg leen ci oto bi. bës leen fii waay. bës leen nii. yow moom xamoo sa bopp. da ngeen di xoolal da ngeen di doxaan. yéegal yow yéeg leen ñu dem. da ngeen di dox dox. li ñu rek la papa dina ko rek Chico,